ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Ngéwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal. waaw kay mbokk yi bàyyi xel seen bii di Ngéwël Noble TV xam ngeen ni fii ngeen jàkkaar loolu mooy Médina di pàkku maam Saxari Jaxeer di pàkk bu am solo di pàkk bu mat a bàyyi xel maa ngi ñaan yéen ñi koy bàyyi xel di ko romb ngeen partage ko ndax lu am solo gi nii noonu waxtaane jëmm ju tedd muy maam Saxari ànd ak njabootam Baye Cheikh ak Baye Fallou ñu gën leen ci ràññee ci waxtaan wu am solo ñu nar a indil ndaw ñi bërëb bu sell bi ci seen bi di Ngéwël Noble TV kon ñoo ngi leen di ñaan képp koo xam ni yam nga ci lii nga partage ko ngir lu am solo gi nii waaye fi ñu nar a jëm nag mooy deuxième pàcc bi ñu nar a jëm ci jullikaay bi waaye nar a waxtaane biiru mbokk ci diggante mbokk gu am solo gi nga xam ne nii mboolem ñi nga xam ne xamuñu kan mooy maam Saxari ni mu bokkee waa Nexet Jama ni mu bokkee ak waa Jóobeen man ngeen ko kal ci vidéo bu am solo bi nar ci ànd ak Baye Fallou ci seen bi di Ngéwël Noble TV nan delloo ñaanal bu baax Serigne Cheikh Diop yàlla yàggal ko te kattanal ko waaye mbooleem seen bi di Ngéwël Noble TV marché bokk na ci bërëb yu bargeel yi fi ñu nekk nii mooy jullikaay maam Saxari di bërëb bu sell waaye di bërëb bu laab tey yi ñu taxaw fi àndaat ak njabootu maam Saxari comme ni ñu ko waxee woon rek ci bërëb bu sell bi ñu taxaw tey li ko waral nag mooy bëgg a xam leen ndaw ñi xam tey ñoo ñëw ëllëg ak ñi fi ne te xamuñu ñu xam bërëb bi Baye Fallou tey njariñul bërëb bi la bëggoon nga bàyyi xewaat ko mbokk yi bàyyi xel seen bi. waaw kay jërëjëf Mass ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ci teewaay gi nga xam ne teew nañ ko fii ci barab bii kenn ku nekk nag am nga barab bu tedd ci yow waaye ñun dañuy wax ni barab bi ñu taxaw Mass gën a tedd ci ndax fenn gane àdduna fii ma taxaw nii ci kutumbal bii liñ ko wax olof environnement bi fii lañ gane àdduna mooy Médina kër maam Saxari kon bu ñu fi ñëwee tey jii di fi wax nu juddoo fi ba taxaw fi di wax li nga xam ne moom lañ fi fekke ak li nga xam ne fekke wuñ ko te suñuy maam fekke woon ko doon ko wax tey jii dinañ ci mën a leeral lu baree bare loolu moo tax ñu ñëw ci barab bi taxaw fi léegi nag li nga xam ne si ni moo ci nekk mooy barab bii nga wax ni fii mooy jullikaayu moo doon jullikaayu maam Saxari waaye jullikaayu Mor Xëri ak Mbàkke ndax li tax loolu mooy jullikaay bii sëñ Massamba Diop moo ko rëddal boppam wax ni fii nañ fi jullee sama maam pendkat moom moo ñu ko waxoon moo taxam sax fii ñu dëkk tuxu ne muy woon moom du dem bàyyi fi jullikaay bu sëñ Massamba sampoon moo ko wormaal dafay nekk moo taxat ñu nekk fi jullikaay bi fii la nekkoon fete guy gi nii kon lu leer la loo xam ne ñun dañoo fekk jullikaay bi xam ko doon fi jullee ànd ak suñu baay di fi jullee ak njabootam yëpp ñu nekk fi kon loolu baax na ci barab bi ñu xam ko fii Médina li tax nag Mass ñuy wax Médina fii li ko indi cosaan li ma nga déparé ci maam Saxari maam Saxari mi ngi nekkoon Nexet waaye bu ñuy wax kan mooy maam Saxari dafa bokk ni mu xam ne dafa bokkoon way juram Saxari ci boppam dafa bokkoon way jur sëñ Massamba Diop maam sa dañoo bokkoon way jur loolee nag topp ko waaye Saxari nekkoon koo xam ne kii nii yàlla mayoon na ko muy borom baatin bu mu doon gis ndax loolu suñu borom moo koy def ci jaam ñi bi sëñ bi ñëwagul itam loolu bari woon na ci ñu ko xamoon waaye bi sëñ bi ñëwee nag lépp dafa dajalawaat dellu ci moom muy Seexul Xadim moo tax sëñ Massamba ànd ak moom ba am ci cër bu ñu ci am ba mu ñëwee itam fekk fi Saxari nekk baayam mu jàppe ko cëru way jur fonk ko lool moo tax ñu leen wan ni leen teen bi sëñ Massamba moo ko gasal moo wax donga yi ñu gasal ko maam Saxari maam Saxari tëkkoon Nexet ba mu jógee Nexet mu ñëw fii ci Paleen Fall xam ngeen ñoom sëñ Massamba ñoom dëkkoon nañ Paleen Fall ba ñu jógee Paleen Fall ñu dëkk Sam Sarr maam Saxari dëkkoon na fa maam Saxari bi mu jógee nag fii ci Sam fii ay tool la woon moom suuf si yëpp lu yaatu la fi moom lañ ko dogaloon waa Paleen jox ko mu fiy bay toog fekk jabar ndax borom baatin la woon te ñoom dañuy bëgg nit ñu baax ñi mu deg fi nag beru feek njaboot gi di fi jaamu yàlla léegi bi mu fi nekkee ba nga xam ni jóge na àdduna dem njabootam des fi waaye am na ay njabootam nag yoo xam ni fii la ñuy juddoo ñoom itam
ànd nag maam Saaxari waaye dañoo dem ba ñu yaatu ñu gën a yaatu topp njaboot gi moo tax ñenn ñi demoon Daaru Jóob ñenn ñi demoon Mayaay sëñ Moustapha Mayaay ñenn ñi dem Daaru Jóob ànd ak sëñ Mat Jóob ñenn ñi nekk fii sama baay bokk na ñi nekk fii Baay Mor Ramata moom demoon na Daaru Jóob ak maam Makhtar Jóob ñoom dem moom itam Mayaay léegi nag loolu mooy waral bi nga xamee ni seeni jaxasoo gi nga xam ne jaxasoo nañ ko ak njabootu maam Saaxari yi ci fonk bu mu fonk sëñ Massamba ndax gisoon baatin bi. waaw kay ba tey ñoo ngi fii waaye sëñ Fallou tey buñ bëggoon a xam njabootuk Cheikh Massamba Diop Samb neexante gën a duggante ne ko njabootuk maam Saaxari yi tey nga indil ñu neexante sëtu nañ ci maam Saaxari waaye delluwaat sëtuwaat Serigne Massamba Diop Samb. jërëjëf Mass laaj nga lu am solo ndax loolu li ko tax a am solo mooy day feeñal diggante sëñ Massamba ak mbokk geek kóllëre geek ak diggam ak maam Saaxari li may wax ni borom baatin suñu borom moo koy wàcce te boo amee baatin mooy tax ngay wax lu ñëwagul tey doon loo xam ne suñu borom nangu la ci wet googu léegi moo tax moom bi mu feeñee bi mu waxee leeruk sëñ Massamba Diop bi sëñ Massamba Diop ñëwee mu ni fu mu dëkk fa laay dëkk ba mu ne nañ ma ko tudde sëñ Amsatu Mbàkke moo ma nettali loolu moo wax ni dafa xam ne nañ ko tudde waaye tudde wuñ ko wax dafa gën a nekk tout tànk booba ñi mu bokkal baay ñoo ko mag mu ne xañ ngeen ma tur bi ndax ak ndawe waaye naa ko jàngal léegi jàngal nañ ko am na lu mu ko jàngal waaye ba mu fa jógee nag dañu fu mu dëkk foofu laay dëkk waaye yëmul ci dëkk bi ndax dëkk gi li ko firndeel mooy li mu waxoon li ko firndeel mooy dafa jël njabootam gu jigéen soxna yi mu jël leen dugal leen ci njabootu sëñ Massamba Diop ci tàmbali rek mooy am nañ suñu maam Faat ñu lañ koy wax boo ko moom mooy way juru sëñ Cheikh Modou Badara ak soxna Astu mi sëñ Amsatu yoroon ak soxna Faat Diop mi sëñ Basiru Mbàkke Njaareem yoroon ak sëñ Cheikh Mbàkke Diop ak sëñ Cheikh Mbàkke Diop ñii dañoo bokk ci njabootu maam Faat ñuul ñoom sëñ Mat Diop mooy seen way jur kon foofu maam Saaxari def na loolu ngir jaxase njabootam ak njaboot ak sëñ Massamba Diop waaye yëmu ci dafa jël soxna suñu wax maam Faat Naar ndax kii dafa xeesoon. waa kay jërëjëf Mass loolu bu ñu xoolee mbokk googu ni mu demee foofu ni ko sëñ Massamba suñu maam Saaxari yi fonke woon te itam ñam fi bàyyi woon desuñu ca gannaaw ndax loolee mu bëgg woon dañ ko koo defal ba mu fi jógee moom itam teewul njaboot gi di wéy di dem ci njabootuk sëñ Massamba Diop ndax bu ñu xoolee ni maam Saaxari yi dafa amoon doom ñu tudd Mor Xari muy bàyyi Mbàkke ni moo ko wax ak ami Diop mi bàjjen Ami Diop ñu bari xam nañ ko ndax bari na fi turandoo kër gu fi nekk daanaka ba mu fi turandoo moom sëñ Basiru Diop moo ko yoroon fii sëñ Basiru Diop way jurul ñoom sëñ Fall ma dem ak sëñ Ba Maxtaar Diop moom moo yoroon bàjjen Ami léegi moom amuñu sax tànk ak bàjjen Ami waaye bàjjen Ami amoon nañu tànk am njaboot moom soxna Fatou Sall mii fi jóge bu yàggu leen na ko yàlla defal leer moom mag ña bàjjen moom itam ñu jël ko moom soxna Fatou Sall ñu jox ko sëñ Fall Diop sëñ Fall Diop am ca Alaaji Diop ak maam Sarr wàcc liggéey bu jël ko jox ko sëñ Abdou Wahab Diop mii tey yal na yàlla dooli maqaama moo tax mu am ci ak njaboot soxna Soodi Diop ak soxna Ndey ak soxna ñooñu ñooy njabootam ci biir kër sëñ bi kon ba tey sëti Saaxari ñi ngi wéy di gën a yokk ci biir kër sëñ Massamba Diop sëñ Abdou Fatah mi nga xam ne si ni moom Alaaji Diop mag fa am koy juróom ak sëñ ak Cheikh Modou Barar mii fi nekk ak ñoom soxna Diop ñooñu dañoo nekk njabootuk Alaaji Diop ñoom itam Fat Sall nekk seen maam Jàll nekk seen maam waaye sëñ Fall Diop nekk seen maam kon ñoom itam ba tey foofu wéral nañ ko fa waaye ba tey des na ni nga ko waxee léegi ni la xam nga sëñ Moustapha Diop mii yal na yàlla gën a guddal seen i fan ñoom itam macha allah def ci jéego bu am solo ñoom itam moom léegi waaye yëmuñu ca ku mel ni ki soxna Jaara Diop suñu bàyyi wéyal loolu moom itam ku la rëgga Baye Mbàkke mi réer daal di jël soxna Jaara Diop jox ko Serigne Souley moom sëñ Mor Astum sëñ Massamba Diop mu am ci sëñ Maam Mor mi tey ak soxna Astu Diop njabootam bëri bu ca loola waaye yal na yàlla defal leen barke ndax sëñ Maam Mor mi ngi nii di ànd ak ñun di ko dégg te itam loolu dana tax ñu xam naka lañ bokk ci Saaxari ba xam naka lañu bokkee ci wet yëpp ba mën a taxawee taxawaay boobu nga xam ne moo di mbokk bi barke bi nag moom mi ngi fi ndax sëñ Massamba bu ma yor barke ci bàyyi lañ ko yéen lañ wax sax waaye barke bi ñëw ci waaye itam bokk fu baax mooy tax nga meññ lu baax suñu borom dafa wax ni tool bu baax suuf su baax mooy meññit mu baax waaye bu dee tool bu rab itam la fay meññ mën naa bañ a baax. ok jërëjëf dégg ngeen li Baye Fall wax ci bërëb bii waaye dégg ngeen ni dëkk ci mbokk
li nga xam ne ñëwee na ko ci mbokk indi njabootu Serigne Massamba Diop ñun bokk ci waat ci wàllu bu am solo ci maam Saxari muy am solo di bunt yu bëree bëri yoo xamante ni insha allahu rabbi dañ ci gën a yaatal dem ci mboolem njabootu Serigne Massamba boo xam ne bokk nga ci njabootu maam Saxari dékkal si micro pour nit ñi mën a xam gën a mën a xam ni nga bokk ci maam Saxari muy lu am solo. waaw li ma bëggoon wax Fallou mooy démb rek maa ngi waxtaan si àll mu ne moom bàyyi moo ko nekk daa war naa ko dégg tax am ko doon yàlla xam naa si benn instant moom moo waxoon muy dégg mu ne Saxari bi fi nekk bi waajee dem parce que bi koy waajee dem bant yi nga xamante ne moom bant yi nga xam ne ku yow ci koy yow sax parce que moom de moo koy wutal boppam gas pax yi def ci bant yi li wër mbir na kii tey bant yi moom moo wutal bopp ay gas ay gétt fas yu bari fii samp nga xam ne bi mu faatoo rek gan gu ñëw doo laajte naan fu may yeew saa fas mbaa dara loolu moo ko defal boppam loolu fiy jóge suñu àll koy mais démb de noo ngi wax mu ne saa bàyyi waxoon na kii bari ba waaye sox boobu damay xale am na ci xam ko fàtte waaye ci baax si Saxari jaxeet moom ci bu ko yàlla baaxoon ci la bokk ma di ko nettaliwaat masalaam. waaw kay jërëjëf kon mbokk yi noonu topp ci seen bii di Géewal Noble TV tey jii lii leen indiloon ci Méréna indi leen ko ci pàkk bu barkeel bi waaye indi leen ko ci bërëb bu sell bii ñu àndoon ak Baye Fallou di jàmbaar waaye ànd ak Baye Cheikh ànd ak Baye Tafa ànd ak sëñ Maam Mor mi nga xam ne bokk na ci ñaari fànn yëpp ñu indil ko mbooleem sëti maam Saxari yi ñu delloo xam bërëb bii waaye nan delloo fonk bërëb bi ku ñëwati Daaru Salaam bala ngaa dem na nga ñëw ci bërëb bi ndax bërëb bi ku fi teg sa tànk rek mel na ni bu sa maam teewoon nga liggéeyal kon te lu am solo na ko ñëpp di bàyyi xel ci seen bi di Géewal Noble TV kon jërë ngeen jëf. kon mbokk yi mbiri naa ngoog loolu moo nekkoon deuxième pàcc bi incha allahu rabbi ngi xaar troisième bi ñu nar ko ànd ak Baye Fallou ñu nar a waxtaan nag mbirum mbokk nag waxtaan fu am solo la ci seen bi di Géewal Noble TV ñu nar a dem mbokk ku am solo gi diggante naxa jama jàpp ko jaañ ba ca bësu la ñu nar a waxtaane képp koo xam ne bëgg nga xam li nga bëgg ci wàllu fa rek man nga wokkal ci seen bi di Géewal Noble TV